ko waxee woon ñetti xaaj yi dafa amit ñaari xasida yoo xam ne ñetti xaaj ba tey yeneen yu bokkul ak xaaj yi ñetti yoon xasida bi nga xam ne sëñ bi daf ko bind ngir ñu di ko jàng ca kaw nit ñi di ko dégg nga xam ne yow mi koy jàng ki koy dégg ci noppam ak béréb bi ñu koy jàngee yépp dañoo am njëggal am tuyaaba ak xasida yoo xam ne ba mu ko bindee ba noppi moog boroomam rek la daf koo suuxal ci géej gi bëggul bëtu nit dal ci mu am ay secret yoo xam ne nit ñi waruñu cee dal mu am ay benn yoo xam ne facc na ba nit ñi gis ko am xasida yoo xam ne am na secret yu ca nekk diis na ñëpp attanu ko waaye ci kaw dappetoo ko di ko jàng lu bari la nit ki am na ñoo xam ne mën nañoo toog liirub ñetti weer jàng xasida gu mu doon toogati diirub ñetti weer noonu am ñoo xam ne attanuñu ñaari yoon ci at mi am ñoo xam ne mën nañu ko jàng bis bu nekk ñu ngi ay ci nit ki bu fekkente ne du da nga ci am ndigal yow ci sa bopp mën ngaa xam ndax lii attan nga ko wala déet boo ko jàngee ay fan rek yu tegloo da nga xam yow lan nga te war a kii waaye du ci muy loo xam ne dañ ne bu ko kenn jàng yii sëñ bi génn yépp jàngalu na ko waaye nag ak yi nitam ña koy mën a jàng ak ña koy war a jàng la ñi nga xam ne daal moom daf koo fésal tasaare ko ni ki ay jëf boo kii mooy ay xas mooy yi ci gën a bari daanaka yépp rek ku ne mën nga koo jàng waxtu wu nekk daa ngeen dégg ñu naan xasida ahmadul yadaali googu fatra bi ma asalaami ala habibi xayr lana mi ñu ngi kile woon nañ ko ragloon ba naan boo koy jàng garab yi dañ lay ñaanal nga faatu ndax ñu gaaw a faatu ndax buñ la suulee ndax seeni reen muucu ci sa barke ñu dañ ko daan wax waaye loolu yëpp mu ngi aju ci nit ki nga xam ne moom yéene la laab amul yéene ji rafet yéene la xam dara ku sàggan la mu di ko jàng mel ne koy foye am na ci xam ne day fàdde nit ki noonu danga la waaye du la neen ñaareel laaj bi mu di ñaareel bi moo doon yonenti waaw fikra moom it dafa am ay qawaid ak i nuum fikra mooy xalam la ko mag ñi daan wax mooy xalaat toog ci xalaat ci sa béréb dafa am fu mu war a tàmbalee xalaat wax nañ ne ñii neñu benn saa nga xalaat ko moo ëpp doole jaamu at kii am at di jaamu rek nga toog benn saa xalaat ëpp ko tuyaaba ñii ne jaamu ñeen fukki at ñii ne sëñ jox na si misal dina ibadatu dahri ila xulfin zukin la wax jaamu jamono ñu ne ndax ci xalaat la yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam amee woonu wóolu gi muy wóolu ba nekk xaritu yàlla yéen ca wax moom ko jaaree yuri Ibrahima malakut asmaatu bi di yakun min muqinin falamma janna ali li ra'akakum ila akhirih léegi nit ki nga xam ne mu ngi soog a tàmbalee xalaat nekkul borom xam-xam su mu war a tàmbalee xalaat benn ci li paase ci moom ay bàkkaaram di ko xalaat di ko naqarlu li nattale bu ko yàlla bàyyilul bàkkaar yi fa mu ko jëme mu koy def di xalaat li ko mën a dal te dara xamalu ko ne ko kat lii di la dal muy gumba muy lafañ muy tag muy loxo bu dagg muy tànk ndax ni mu gënul rek lay dal xalaat yëpp di xalaat nag xéewal gi ko yàlla xéewal ba aafiyaal ko tegu ko loolu la di xalaat ni mu ko ñàkk defi yéefar ni mu juddoo ci réewum jullit ndax nit libre na waaye liberté gi matul ndax lu yàgg-yàgg du tànn jamono ji muy ñëw ci àdduna du tànn béréb bi muy juddoo du tànn ñi koy jur du tànn ñi koy yar du tànn ñi koy jàngal du tànn su dee doon góor wala jigéen lépp amul lu mu ciy tànn kon li ko yàlla defal mu juddoo ci réew moo xam ne réewu jullit la ci jamono yi nga xam ne l'islam agsi na ci réew mooma moo gis ñi muy dëkkal wala ndeyam ak baay ba ñëpp di ay jullit ak ñi muy waxal ñi muy jaxaseel muy xéewal goo xam ne benn xéewal mënu koo gën a rëy te sant war ca te lépp loo xam ne sant war na ca boo ca sant mbugal mën na caa ñëwee noonu ñu waxee woon ci bir siis bala am ibnu daawura ñàkk sant yàlla gi ndax ñooñu alhamdulilah rek duñ ko teg ci balance ndax diisaay gi dañ koy xaymaa neneen
yonent yàlla war sala boo dee xalaat nag da ngay xalaat ñi nga xam ne yaa leen tane nga xam ne bu ñu sañoon mel ne yow bu ko defee da nga sant yàlla waaye boo dee xalaat ñi la tane da ngay xarab yàlla bu fekkee nag yaa ngi xalaat ñi nga xam ne dañoo juddewul ci réewi lislaam nga xam ne suñu borom xañ na leen yiw wu bari boo xam ne yow jox na la ko nga xalaat ñu ne suñu borom defee ngay doom aadama nekkuloo signal nekkuloo unk nekkuloo mbaam xoox su ko neexoon mu def la ko nga xam ne xëy gu gën a réy ngoog nga sant ci suñu borom tabaraka wa taala suñu borom def la nit ñoo la xam karam naa bani aadama wax naa suñu borom ba ila axiri ba noppi nag far boole la ci lislaam xéewale la nga ne ashhadu an la ilaha illa allah la sharika lahu wa anna abduhu wa rasuluhu ba noppi boole la nag fam la boole ci may la kàttan may la jàmm nga sañ a mën a jóg boo jugee ay nit du ñu tax seeni bakkan du ñu daw wacc la fa duñu la reetaan duñu la xaqtaay lépp di xéewal yoo xam ne yi sa xel sax di ko xalaat te lu ñuy wax daqaa'iqu ni'ami wa jalaa'ihi suñu borom daf koy laaj ëllëg fekkee ne yaa ngi xalaat ci yooyu boo ci jógee nga xam ne yëpp xalaat nga ko ba am xol bu ragal yàlla ngay xalaat nag ci kaawteef yi suñu borom yi ndax suñu borom yedd na nit yi nga xam ne dañuy romb ndey joor ak càmmoñ kéemaan yi suñu borom te duñ gis li koy kéemaan duñ gis ni mu yéene wakaayi ne gis ne war na yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun boo dee seet nag lépp lu am nga gis xeeñ ko suñu borom indee ni mu dikkee ak xikam ba fa mu jaar da nga dem ba loo gis rek waaru ci yàlla da nga dem ba loo gis rek waaw da nga dem ba boo dee déglu xalam wala musique yu mel ne yaa ngi déglu alxuraan da nga dem ba ni Sidna Omar radiyallahu taala anhu waxoon ne raa qalbi rabbi sama xol gis na sama borom tabaraka wa taala da ngay xalaat ci loolu ba nga xam ne nit ki loo gis ca yàlla boobee soo foofu nag dafa tax di ñëw xalaat daanaka da nga koy weesu ndax xam-xam yi nga xam ne xalaata la ko waroon a jox léegi di yëwal boppam moo xam da ngay nelaw moo xam da ngay yeewu day yëwal boppam ci yow ngay xam ci genn guddi loo xam ne nit jàng na ñaar fukki at te du xam genn wàlla taatam wala dem ba xam sa borom ci xalaat la ñuy xamee borom tabaraka wa taala suñu wax na ci misaal ci naan wa qaala fi l-ihyaa xul tabyini inna nihaayata simaari diini fi haadihi dunya xusuulu l-maarifa wal unsu dikran bil ilaahi faarifa wal unsu min baadi dawaami zikri ama taarufu fa ba'da al-fikri mu ne wa qaala wax na al-imaam al-Ghazali fi l-ihyaa ci ihyaa ulumi diini jàppal li may wax de xul tabyini mu ne dayop meññeeti diine ci adduna dayop meññeeti diine ci adduna xusuulu mooy xam yàlla ak wéttalikoo ko mu ne tey wéttalikoo yàlla gannaaw sikkar si yàgg su gudd nga koy am xam yàlla itam nag gannaaw xalaat yu bari maanaam di xalam di wét di xalaat jaare ko ni ma ko jaaree dina ko wax lu bëgg cay àgg moom la lim su min baadi dawaami zikri ama taarufu fi ba'da zikri wéttalikoo yàlla nga xam ne bu adduna bépp daje woon di tëgg ay sabar di yuuxu saxaar yi di yuuxu usines yi sone di nga dënu gi di wàcc ñuy fetal ay bomb ak yépp mook nga nekk ci mën di gisuloo kenn dégguloo kenn ñoom ñooyam ci yow képp xam ne yàlla rek mën nga ci diggante ñaari bépp ñooyam ci yow waxtu nga nekkee ci biir booba ñuy def loolu ak lee nga xam ne da ngay dem ba nga xam ne bu doomu aadama yëpp wala bi ko mel ne dañuy nekk sa ay jaam lu ñu am jox la di la raamal di la sukkal di la tagg di la way di summi seen di la laral booy dox di la boot di la yenu ak ñëpp bokk dëgg la di la xas di la saaga di la ñaanal lu bon ñooyam képp ci yow booba nga wétti li ko yàlla dëgg boo ca àggee amatul dara lu la naqar ci adduna wala la ñetti mooy àgg ci yàlla dëgg mooy ngóor gu mag koo xam ne ci adduna la bala àggagul ci bala ngay dee